5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmmu tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di fi taataane xibaar ñu àddu rek ci lu ñeel journaliste bi di Pape Ndiaye tey liggéeyee foofee ca Walfadjri moom dafa mel ni sax ginnaaw gile nag ba mu wuy jiwee rek waa sûreté urbaine tey ji ci suba daal dinañ ko fay téye sax moomee di Pape Ndiaye nag ginnaaw bu ñu sukkandiku ci avocat wam bi lee di maître Moussa Sarr mi ngi wax ni sax journaliste bi dañ ko toppee bokk na ci rek joxe ay xibaar yu wérul waaye itam daal di yëkkati ay kàddu rek daal di koy tekk ci magistrat bile. mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu leen di wax rek ngeen di wéy di abonné waaye itam bu leen fàtte rek di bës saa su nekk cloche de notification bile.